قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. bokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di baamuwaat li ñu waxtaane woon ajjuma ji ñu génn ndax waxtaanu ajjuma ji ñu génn bi ñu ko defee ba noppi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi julli woon ak ñun ajjuma ji ñu génn téye nañu lu yàgg wax nu mbégte mi mu am ci xutba bi ak waxtaan wi wax nu ak feddali yitte ji mu am ci bennoog jullit ñi ba wax nu sax ne waxtaanam wi mu def ci korite gi jëm ci bennoog jullit ñi ak jàmmi réew mi dana ko def ab bataaxal yónnee ko njiitu réew mi ak njiiti àdduna yi waaye yónnee ko kilifay diine yi ci réew mi ngir nu xam li nu bokk muy réew mi muy diine ji nu xam ni ñu ko war a saytoo nu xam ni ñu war a ànde ak loolu ni mu ñu mën a indilee jàmm. kon bokki jullit ñi ginnaaw waxtaan woowu rek xam ngeen ne amoon na ay yëngu-yëngu ci réew mi kon waxtaan woowu du doy mukk ñu koy baamoo ko baamuwaat du doy ñu koy baamoo ko baamuwaat ndax bennoog jullit ñi suñu boroom subhanahu wa taala moo nu ko digal te bennoog jullit ñi moo nuy indil jàmm. fàttali woon naa ci àjjuma ji ñu génn ci waxtaan wi ne sunu boroom moo nu digal ñu bennoo wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ngën ji mi def sallallahu taala alayhi wa sallam itam wax nu ne nañu mel ne ñun jullit ñi nañu mel ne yaram woo xam ne cër bu ci am metit yeneen cër yépp yëgandoo waxoon nañ itam kilifa yi diine yi ni ñu taxawe woon ci benn jullit ñi fii ci Sénégal liggéey bi ñu ci liggéey jëloon nañ ci misaal Cheikh Ahmadul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne waxoon na ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonoo mukk kon kooku woote woon na bennoo waxoon nañ fàttali woon nañ li mu ci liggéey ci jëf ci wax ci ñaan ci bind waaye waxoon nañ itam yeneen kilifa diine yépp taxawaay bu rafet boobu ñu ci taxawoon ci benn jullit ñi fàttali woon nañ waxanti maam El Hadj Malick Sy doon waxanteeg Serigne Touba ci ay bayit ci hadiye jum ko yónnee woon boole ci ay bayit Serigne Touba itam yónneewaat ko ay bayit te loolu itam mën nañ cee yokk ne maam Abdoulahi Niass itam xam ngeen ne am na téere bu ko Serigne Touba yónnee woon mu bind ay bayiti cant xam ngeen ne itam Serigne Touba nangul ak xajoo gi mu xajoo woon borom wér di yépp ak borom tariixa yépp ak borom ngir yépp taxoon na Cheikh Mouhamadul Bachir way juru Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi bind na ci téere Minanul Baaxil Xadim ne Serigne Touba bi mu nekkee gànnaar am na ay xiiroo ki ngaayo yu amoon ci ay diggante tariixa bañ ko fa yóbboo tubaab bi yóbbu ko fa
ci jëfam ak ci waxam ak ci liggéeyam taxoon na ba mu jubale ñooñu amoon ab digg ci seen diggante muy ay naari gànnaar. xam ngeen ne bi mu nekkee Njaaréem itam Serigne Bachir wax na ne ñépp a ko daan diggal ci jullit ñi di ko seet si borom tariixa yépp ñu bokk ci tariixa yépp muxaddam yeeg ñépp daani ñëw di ko seet si da leen daan dalal di leen teral waaye ñi nga xam ne sax dañoo am waxtu yu ñuy wasifa da leen daan wutal barab yu ñu koy defee ca këram. kon loolu day wane rek xajoo bu mu xajoo woon jullit ñépp ak bëgg bu mu bëgg jullit ñépp ànd bennoo. liggéey boobu nag sunu magi diine def ci réew mi moo tax Sénégal ñu naan réewum stabilité la, réewum jàmm la, réew moo xam ne mësta am coup d'état la, réew moo xam ne xeet yi fi nekk du ñu xeex ci seen biir. ndax loolu dañ koo gis ci réew yu baree bari yu ñu wër ñoo xam ne ay xeex dafay am li koy waral mooy diine, ñàkk gis-gis, ñàkk bokk gis-gis ci diine, wala ñàkk bokk tariixa, wala ñàkk bokk xeet di waral ay xeexoo ci biir waa réew ma muy guerre civile. loolu nag suñu mag yi diine liggéey nañ ba musal ñu ci, ndax xam ngeen ne màggal yeeg gàmmu yeeg xew-xewi diine yépp xeet yépp a fay daje, muy wolof yi, muy séeréer yi, muy tukkulóor yi, muy joolaa yi, muy ñépp dañ fay daje ci ron seeni kilifay diine, xam ne ñoo bokk lislaam, xam ne ñoo bokk diine, xam ne ñoo bokk kilifa. loolu day tax mu far dig bu amoon seen diggante ak wuute bu mënoon a am ci seen diggante di wuutey làkk wala beneen wuute bu mu mën a doon. ndax xam ngeen ne sunu borom subhanahu wa taala moo wax yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum. sunu borom moo nu wax ne moo ñu bind ci ay xeet yu wuute, ci ay couleur yu wuute, ci ay dëkku barab yu ñu dëkk yu wuute, waaye loolu lépp nee na jubluwu ci lu dul rek ñu xamante. kon loolu wëree su cee sukkandikoo muy xeet wala lu mën a doon ngir xeebante wala bañante wala wanante ginnaaw. te loolu sunu kilifay diine yi liggéey nañ ci liggéey bu rëy ba tax Sénégal yàlla musal nañu ci di xeebante ci xeet wala ñuy xeebante ci diine wala tarixa wala leneen lu ñuy demee. xam ngeen ne bari na kër yoo xam ne dañuy tuddante ay doom, te misaal mi ma ci joxe rek muy sëñ Cheikh Mbacke Laay di doomi El Hadj Abdoulaye Thiaw Laay, maag moom ñoo bokk turandoo muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. loolu rek misaal la ci ne rafetoo ak xajoo ak bennoo mag ñi naka jekk dañ ko daan dund te di ko dundal. kon nag ñun ñépp am nañ warugar ci loolu ñu sàmm ko, loolu ñu dëgëral ko, loolu ñu di ko dund. te ni ma ko waxe woon Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim ci mbindam saa su nekk du ñaan ngir ñooñam, day ñaan ngir ñooñu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yépp. kon su ngeen demee ci Matlabu Chifa yi fàttali woon naa ci ay bayit yu bari ci ajuma ji ñu génn. ñaan na fa bennoo jullit ñi, waaye tere na fa noonoo, tere na fa teqalikoo, tere na fa rëy, tere na fa bañante, tere na fa werante. loolu lépp day indi ay, day indi tàqalikoo. kon loolu moo tax mu cay ñaan sunu borom mu defal ko ci biir jullit ñi bennoo boobu. waaye mi ngi ñaanal itam ci xasaayitam yi jullit ñépp, xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen ñaanal yërmande sunu borom, di leen tinul, di leen ñaanal jub, di leen ñaanal sax ci yoonu yàlla siraatal mustaqim. xud ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa ya man jaddahum badaa
xud ummatal mustafa amma yajuru lahum siwal ibadati wa asimhum min alsharari xud ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal taqdi lil kulli ma taxtaaruhu araba. kon bokki jullit ñi mag ñi li ñu waroon a def lépp def nañ ko ngir ñu nekk benn, ngir ñu juboo, ngir ñu ànd. kon nun ñoo ci des ci sàmm ndono loolu. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin. bokki jullit yi xam ngeen ne ndono loolu ñu war a sàmm moo nuy indil jàmm ci sunu réew mi, ci sunu diggante. bokki jullit ñi jàmm nag xam ngeen ne li koy xañee moo di xëccoo daraja, xëccoo alal, rawatina xëccoo nguur. xëccoo nguur moo gën a rëy ci liy indi aw ay. kon war na noo xam nan lañ war a jàppe nguur. ñiy wut nguur, ñi ko yor ñépp war nañoo xam nan lañ war a jàppe nguur. te Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim ba fàttali ko bindoon na lu ëpp téeméeri at a ngi nekk léegi ab lettre boo xam ne Sàmba Lawbe la ko bindoon buuru Jolof. ndax Sàmba Lawbe biñ ko falee buuru Jolof dafa sàkk woon yónni ndaw sëriñ bi ne na ko dénk, na ko digal, na ko dénk. Sëriñ Tuubaa bind ko lettre boo xam ne téeméeri at ak nangam ci ginnaaw ba léegi dafa mel ni tey jii la ko bind ci nan lañu war a jàppe nguur, nan lañ ko war a xoole. bokk jullit ñi lettre boobu Cheikhul Khadim ma ngi cey wax Sàmba Lawbe ci tënk rek ndax xaju fi ñu wax lépp, waaye ci tënk ma ngi ko cay wax ne yow Sàmba Lawbe xamal ne àdduna su la dikkalee xamal ne ëllëg dana la wan ginnaaw. yow Sàmba Lawbe xamal ne àdduna su la bégloo tey ëllëg dana la jooyloo. yow Sàmba Lawbe xamal ne nguur gi nga yor yàlla da ko foqarti ci ay loxo jox la ko, te ëllëg dana ko foqarti ci sa loxo jox ko keneen. yow Sàmba Lawbe xamal ne doole jii la yàlla jox nañ ciy dimbale néew ji doole te di ci dimbale ñu lot, te bu ci lor, bu ci tooñ, bu ci jàng jëmale ko ci ñi nga xam ne yàlla yilif. yow Sàmba Lawbe lii de mooy li ma la dénk, te ni ma la ko waxee nguur gi ëllëg dana jóge ci say loxo. kon nag feeg nga koy yor na nga fexe ba di ci dimbalee, na nga fexe ba di ci maanu, na nga fexe ba di ci def lu baax lu sunu borom gërëm. soo ko defee xayrun dana baax ci yow, waaye soo ko deful de inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. lii la Cheikh Ahmadou Bamba dénkoon buur boobu di buurub Jolof Sàmba Lawbe Njaay. allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin amin. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu.